asalaamaaleykum mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci di bëggee kilifa diine ak kilifa aada yi di ñaanal ñëpp jàmm di wax ñi caabi féeti ginnaaw yal na leen yàlla may liberté ñi nga xam ne ñoo nekk ci lalu hôpital yal na yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu si waat ñi génn àdduna yàlla xari leen àjjana firdawsi kon ni ñu koy faral di waxee rek nee naa leen réaction ci kaw réaction ci ak nu mu demee ak nu ñu ko sentir defe ko général nag Malika général bi capot bi moo xewle ndax moo daan ki nga xam ne mooy jëm ci dimanche passé le 3 novembre arène nationale journée Diender production ñu jàkkaarloog moom mu war a wax jox ñu ñu wax delloo Dieng maa ngi lay Dieng. waaw ngay fay suñu yàlla ginnaaw sant yàlla jëm suñu bi di gërëm suñuy waajur di nuyu waa Malika yëngal benn bravo bi dama saa xel waaye ñaax moom daal di des di nuyu waa ñaax bi ñàppara ci encore daal di surtout di nuyu aussi waa Jaxaay waa Jaxaay di nuyu suñu amee nekk si diaspora ya leen nuyu yéen vraiment leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax di nuyu waaw loolu c'est normal ndax nit moom boo ko umpalee rek ci lu mu dugg rek da ngay yaakaar ne mën naa métti ci moom waaye man sama bopp su ma tëddee nelaw xam naa ni Diam Terry mënul métti ci moom vraiment dund naa lu ko gën a métti quoi aussi tamit jaar naa foo xamante ne yaakaar naa ko dul jaar naa ko fa jaar gars yi xamul woon rek ñoo am pression ak ñu la jege yërëm la am suñ la teg ak bëgg bu ëpp des fois day indi benn yërmande boo xam ne buñ soñoon doo am benn loraage te jàppoon nañ ni xam nga sama diggante ak Diam Terry mën naa diis si moom ndax bëgguma quoi am fi ma teg mais man ci sama bopp man personnellement gëm naa ni waruma cee mën a am benn jafe-jafe ndax liggéey naa loo xamante ne wala jaar naa foo xamante ne loolu waruma am nekk luñ jafe-jafe quoi. waaw man noonu laa mel ku ma xam-xam ni saa bu ma taxee sama ngëm rek jëm ci làmb ak làmb ju mën ci doon confiance laay indi ak ku ma xam sama début rek ma toll amul làmb ju ma mën a doon tax sama ngëm rek indi ma confiance ndax ndam yàllaa ko yor waaye saa yi may génn sama kër di dem damay génn fu ma mënti dem damay am ndam loolu moom daa bokk ci man quoi confiance boobu moom laay doxaale moom laay yeewaale moom laay bërewaale waaw li ma gën non loolu du problème xëy na gars yi ci bëri sax bëgguñu woon ma xeex ndax xeex bi dañ ko cay joxoon avantage aussi tamit dañ ko cay joxoon favori waaye man sama xalaatu bopp ndax nit bu dee ñëpp conseillé day am loo xamante ne yow yaa koy jëlal si décision bopp ndax tamit boo xoolee adversaire bi da ngay xam ne pour nga bëreeg moom foo ngeen xeex mu xaw a mën a wàññeeku tuuti mais bu ngeen dawee rek abib ne pour ngeen daw jàppante am na fond am na yàlla may na ko jàpp ci bëre te du jàppee du bàyyi te aussi booy benn nante moom ci bëre day am avantage ndax li muy def da koy bàyyi xel te da koy calculer kon tey jii nii kooku ku ngay ko fen ci làmb soo mën dóoran ko moom ba xel bi xaw a wàññeeku tuuti te soog a mën a bëre moom loolu kese moo tax bu ñu dawee song ak moom dóor bu fekk ci loolu ba mu concentré wu ci yaakaar na nga xeexoon moom ci la changé mooy bëre non wax ma benn lu sant yàlla quoi wax nit moom booy sàkku ndam lu wóor na dernière décision suñu borom a ko wax yàlla bu la suturaalee defal la ndam balaa ngay wax dara da ngay sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin la wax mais wax nga ko dara lu ñaaw wala ma def ko dara lu ñaaw waaw non c'est normal comme suñu yaram a tàng rek ndax boo amee ndam du ne ngay yëpp quoi ndax ndam dafa neex moo tax suñu yaram tàng mais après balaa ngay tourné fekk na journaliste yëpp taw ñëw si man balaa maa wax sax moom am na grandeur ñëw fekk na si biir géew bi félicité ma aussi ma koy encouragé quoi vraiment ndax tamit li ñu def geste bi maa ngi jox geste bi ñuy salué la sax tamit sport boo di boole waaye war di tàmm tey jii ñaari ndamay dugg seen fii benn ay génn wala mat si donc yàlla dogalee ndam génn te yow juróom ndam bi dangay nangu ndogal xam ne kat yaa daan am ndam tey boo ko borom xañee ndam rek dañ koy sant yàlla xoolaat ci sa kanam moom nag tel na comprendre loolu moo tax maa ngi koy encouragé ci loolu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ndax loolu yaakaar naa moom la waroon ndax saa bu amee ndam yàlla kon tey bu ma yéexee def loolu ba moom mu def ko rek loolu geste yu ma rafet yi la ko wax vraiment ziar naa la bu baax a baax.
dafa am général bu ñu daan gis te gisuñu ko dafa mel ni dafa changé lu bari ci làmbam parce que soo xoolee sa diggante Pika ba démb toujours général xeex bi day maam lan la. waaw non loolu souvent nit ñi koy gis rek mais man tey maa ngi doon nit boo xamante ne saa sama yaram tàngee moom la laalee benn bi dinaa fexe am ñaar la pare soo ko mën a contrôler noonu laa mel nag mënuma ci dara chaque jour ñu yowee ma ko waaye boo tàmmee dund ci jàmbaar ko yàlla natt la ngay jàmbaar doo bëgg di jëflante ak sa morom mukk ñuy gis ak jàmbaaram à chaque fois da ngay bëgg wane sa jàmbaar man daal yàlla damaa bindee ma doon nit boo xamante ni kenn du ma jàpp naa ni daal. kon su ñu déggee général man moom mënul xaar mënoo ko su ma déggee taw. non mën naa xaar tey laa bëgg xaar. mënoo xaar ndax soo xoolee li ëpp at bu sifflé yow yaay dirigé kon mënoo xaar. mais lépp waaw mais boo xoolee sama combat bu mujj xaw naa posé tuuti dal na ndax loolu daaw ma ko may adversaire man bu at bi nekk prix boo may woon sa kaw te laa mujj xaar naa quoi. ñu gis sa diggante ak Diam Terry coow li bari woon général war si woon dugg war na see dugg xëy na ñi xamul woon ñoo doon wax bi nga demee ba coow li bari est-ce que général tëdd na dina law dina baax. waaw coow li moom bu bëree ci nit ñi la rek ak ñi ma xamul ndax tey xëy na am na ñoo xamante ne siiwuruñ ñu aussi tamit am na ñoo xam bàyyi nañ Diam Terry xel à 100% ba tax na damay ñëw si nit ne ko dama am combat mu ne la kañ la nga ne ko bis nangam yàgg kan nga ne ko yàgg Diam Terry mu ne la te muy dóore yow ay ree da lay jàpp ndax souvent man li ma yàlla bindee bu ma la rombee di dox lu nekk ci man mënoo koo xam waaye ku ma fekk làmb wala nga fekk ma jaxaaw si wala nga fekk ma gaz wala nga fekk ma adressé wala nga fekk ma Iba Mar man maa doon njëkk mbër bokk naa ci mbër yi njëkk a tëkkal ci biir Iba Mar bi doonante ay kooku bokk naa ci mbër yi njëkk a tëkkante Iba Mar dund fa ay jafe-jafe yoo xam bi ma wax ni nga def qualifié moo ci gën a tuuti ay mbër yoo xamante ne instant bi ñu ngi États-Unis ak ñeneen ak ñeneen. ci mel ni Baara Ndiaye. tëj naa leen stade barke yeneen ti yàlla Muhammad ba saa yi jënd frigo te su ma daan def stade man kese ànd wala ma ànd ak daaw ma ànd ak benn mbër wala bu bëree bu bëri ma ànd ak jànqalaar bi benn baraat. billaahi wallaahi taala kon am na loo xamante ne ñi ma xamul rek ñoo ci bàyyi xel ñu balaa ko taxawee ba ñu jeexee fàttaliku ma guddi bu ma tëddee di nelaw sama xel denc Diam Terry moom li ma bàyyi xel dama ko dee dama nelaw ci xel bi man su ma yeewoo xam ne doon defi ko général daan Diam Terry ñu ne bundu làmpam ubbeeku na wala mi ngi soog a ubbeeku si carrière am ñu yàgg a dégg général ne benn mbër la fi bàyyi su ma mën a leeral léegi. waaw man benn mbër laa fi bàyyi loolu am na. léegi benn mbër moo nga fi bàyyi li ñu bëgg a xam ban mbër la. non loolu yéen xam ngeen ko yéen ñu koy laaj yéen a ko gën a xam ndax ku ne xam na ni tamit yàlla mooy boole ay nit quoi man yàlla dogal na ni man taxaw naa wax ko danaa ko la ubbi ne bu ma ko làq pour ko Serigne Ndiaye góoma làmb booleetuñu si àdduna loolu moom naa ko wax. Coriace waaw Josim naa ko wax loolu moom lu ma wax la quoi vraiment. Zambala tamit for naa ko ñëw koy ñu ne yàlla bële na. ndax lan ma wax ko. ah dégg naa ko. ah kon koo déggee. est-ce que kon ay si xel ma ko mu neex rek groupe WhatsApp bay laa ko dégg. waaw kon xëy na man de wax ko kenn déggu ko sama làmmiñ des fois nag comme ñun mbër moom. loolu la ñuy waxal booba laax yéen bu dee loo wax ñu naan la ma wax waaye waxuma la. kon fi mu toll sa combat Zambala sa combat ki nga xam ne. muy moo di Doro Sow sa combat ki nga xam ne moo di Gris 2 sa combat ki nga xam ne moo di Doudou Sané yooyu yëpp ay combat la. waaw yooyu yëpp ay combat la mais pour le moment moom adversaire yi nga xam ne ñoo doon nekkandoo ci mbokku bi réel su ma soxla ñu xoolal ma ñu ñoom quoi ndax tamit ñenn ñi bëri nañ. pour xamante ne daanante nañ. du benn du ñaar kon tey bu ñu bëree ci simple xare ba rayante duggaat ci arène bi ñu boolewaat ñuy rayante ñu yóbbu fenn tey ñun ñëpp ku ci nekk mën nga jël sa yoonu làmb ba yegg si kaw bu ñu demee ba yegg benn niveau bi tey mënatu la ñàkk ndax ñun ñëpp ku ci nekk yaa ngi teg sa bët ci kase 100 millions yi ak 200 millions yi te kenn fayatoo sa te bu ñu bëggee tàqale nii par force kenn day dem kenn xaar ñun ñaar ñun ñoo ñëw ñëpp buñ dajee ci kaw pour man ci lay gën a nekk lobby bi nekk si arme bi waaw kay bu ngeen ñëwee fii nii si lay dàq. ci lay dàq mais bu ñu fekkee ci kaw boobaa lay neex kon ñi nekk si arme bi fas yéene woo bëre ak ñoom. bu ñu nee arme bi yow xam nga li tax ma wax arme waaw bi. mais non instant bii gën a gu ma ko quoi
ndax tey boobu ba léegi yéen a ngi dégg coow Franc Reug te ba léegi ku nekk ngi topp sa yoon te làmb booleegu leen te tey buñ demee bay bëree bi soo moytu titre roi des arènes wala ñuy bëri niveau boo xam ne du gaañ kenn ku ci daanu da ngay mën a continuer imagine ñun ñëpp bëgg yëg benn porte doon suñu problème ñu bëgg ñëw kay contre bëri plus de 3 personnes wala 4 wóor na ni boo moytu kon kenn ciy dem 3 yi xaar loolu mën na ñàkk li am solo mooy ku ci nekk nañ ko jaarale fi mu war a jaar buñ demee nag ba daje fi ñu war a daje boobaa la doon di neex ndaw boobaa dinañ indiwaat la amoon simple nga xam ne da ngay gis sa morom bu daw dugg si nga daw dugg si jaar ni gis keneen dugg nga dugg jaar na ngeen yëngal mu wóor na tey lamb bu ngeen daje day neex loolu boo déclaré ci arène bu fekkee ñu ci benn niveau bi day neex li amoon 2015 ak 2019 2019 ba 2019 waaw soo déggee ma ne 2015 2019 moom laa lay wax bu li xew 2015 ba 2019 buñ demaatee ba 2025 2026 ñu dajewaat ko ci kaw boobaa lay dàq ndax kaw gi cooli ñu nekk ci kaw ay moyen de centre rek 6 personnes yeeg 8 personnes yi sax jour ñoo génn ñaari xale ñoo rëcc ci fépp dugg muy diggante Ama Baldé dugg na bu yàgg Reug Reug ak Franc ñoo forcé ñoo percé dugg mais boobu ba léegi Ama ay mbëri mag lay bëre ci jour roi des arènes la mujjee bëre Boy Niang mu ngi bëri ñoom Balla Gaye kon ñooñu personnel bu yàgg mais ñaari booy ñoo fokk barrière yi ñëw dugg am na ñaar yu rëcc ci percé mais ñu mayaat ñu xool ñun suñu booy bi ñoom ñoo ciy percé xool léegi nag ñun ñëpp buñ fa dajee nañ indiwaat la woon ndax la woon dara dàqu ko ñu bëri ñu ngi naan simple bi léegi est-ce que neexati na ndax pour nga def simple fekk fa 5 poids lourds yu dëgër jëm yombatul kon loolu noonu mu wóorul ni ñëpp daa am fu ñu teg suñu bët ndax simple jaaruwaay la boo fa jaaree ba jàll rek da ngay bëgg wanewaat sa bopp ci beneen côté bi kon nañu may bu yàlla dogalee ñu forcé ba daje foofu noonu boobaa nag dinañ jékkilaat leneen lu doon nelaw ci làmb kon maanaam li doon nekk ci li simple bi xalaat ngeen bu ngeen dajee si kaw coow loolu ñëwaat non day bu ko raw sax mooy ñëwaat comme général Malika Ibou Ndiaye coow lañ defoon Casamance defoon ko terrain gaal gi mën nañ xalaat ñu coow ci kaw Ibou Ndiaye sama waay la bul yëngalaat loolu gëmoo mu amaat loolu moom vraiment gëmoo mu amaat lu tax loolu gëmoo mu amaat loolu xam nga rek fa mu amee la woon foofu daa doonoon secteur boo xamante ne secteur bu garaaw la mais nag benn affaire am na mbëri simple xaaj bi yëpp dañoo yéenante man loolu gis naa ko quoi ndax li tax nag ñu yéenante mooy tey dañoo gis nit ñuy beddee ci làmb dóor quoi moo tax tey jii nii man mbëri simple dama bëgg a wax ci moom lenn loo xamante ne da koy gaañ wala lu gis sa bopp man nii est-ce que mos bañ dalee def interview mos na maa dégg ma toog ci télé di lim naan mbër bi daa laa ko daan wala taan te pourtant mën naa ko de am naa mbër yoo xamante ne li ma leen daan su ma ko limoon ci presse bi parce que Seydina Mohamed loxo dar gémmiñ yow xam nga mais man dama am ci ñoom benn cofeel bi ndax damaa gëm ni ñun la yàlla na too ñoo mën a xëy reyante nii daal suba daje waxtaan ba fooree wóor na ni bu ñuy xoot nag mbër yi gën a fair play lutte simple ngay dugg comprendre nga sama combat arène bii nii am na si nit mbëru lutte simple yoo xam ne woo nañ la conseiller ñaanal ma parce que Seydina Mohamed ay champion nag laa la wax conseiller ma ñaanal ma te loolu ku soxor nga jëm ci xere nit toog ba mu wóor ne suba la sa làmb mu bàyyi ba guddi yëkk ci téléphone am ne bu ma sañoon damay teew assisté waaye wax ñaanal la ngay xam ne ñi am nañ yéene comprendre nga tax xam nañ ne ñun donte ñoo nekkoon fële di mbëkkante waaye dañuy ennemi classico bi moo mel noonu waaw mënul ñàkk gisoo classico bi bu jeexee gars yi dañuy fair play su mente mooy bal mais bu nekkee ci terrain bi jeex na mu am sa diggante doomu tànk coow li ngeen si coowoon si yéen ay mbëru mbapat ngeen waaw dafa mel ni loolu neexul général Malika waaw mais mënuñoo neex ndax tamit ay ndaanaan lan mooy différence mbëru arène mbëru mbapat lii différence bi mooy mbëru mbapat dafa complet rek dafa complet ci côté bépp kon loolu mooy nu seen coow yéen ñaar waaw loolu benn coow la rek mais man fàtte naa ko wax nañ ko jeex sa général mën nañu xaaraat nag mu ñëwaat si li simple non nan leen ñaanal staff beeg mafia beeg yëpp dañuy wax seen tànk Dubaï ni ma xam nañ la dox na da ngaa bëgg bëri waaye dootuñu la maye di nga génne naan da ngay takk sa ngeen naan da ngay bëri ñu ngi ma ne leen nag comme su ma ko namee dinaa dem bàqu ji pour bégal leen ak yooyu ñu ne ma mën nañ la may loolu mais pour bëriwaat simple ni mooy di nga ko pose ba ci kanam wala nga xalaatoon nga di ko pose li simple xalaatuma ko woon mais instant bi moom ñu ngi koy def sama bopp jamono puusal ma toog si Ndiaga Ndiaye billaahi wallaahi yoo idi yaa ngi wax lu garaaw non idi loolu moom vraiment non loolu il faut que wax ko say amateur yi seetaan xam kii général Malika est-ce que général Malika mos naa jël oto rek xel mi ñëw si bi muy puusante di fay juróom fukk war a ñëw ba yëmbal waaw pour mën a paasaat yegg si Malika waaw loolu idi loolu démb la
mais sant yàlla quoi ndax nit bu amul jaar-jaar rek doo xam li nga yor mooy la. kenn ki daw ñaar ñi des. bilaay wallaay xam nga. Pape Guy gi moom des ak yow. Cheikh bu ndaw daw. bilaay wallaay wa taalaay mais ñàkkante nañ ko daal jaayante nañ ko moo tax man indi damay faral di wax naan ñun ñëpp ci làmb rek lew na ci foofu nga waxee sax laay duggaat di profité ci occasion bi ndax man maa ngi dégg façon yu bëri de mais bu fekkee yàlla dafa dogal ñun ñoom meilleur leader li 100 francs pour man ak lu mënti xew ñu bëri buñ ci mënta apprécier nañ ci baax mais wax ju ñaaw yi dafa mën a ñaax comme nan. man kii bi wax ju ñaaw dëkkul fu mu jëm fu mu jëlee cosaan ndax nit boo fekkee da nga fekkee carrière amuloo wax la man it dama toog 2 ans di gor di jàmbaar amee police bu leer ñëpp demoon naa bay bëgg a fekk pour dugg ci kalaaf ñu xool ma xam ne man mii wéru moom génnee ma ci ma toog nuñ ko te ku ma xam ci làmb di ba ma tàmbalee sama carrière ba léegi bu weesoo Covid musuma toog saison ñëw may compétir te cartonné wu ma amul saison bu ma duggee ci décembre amul saison bu ma mës a paase te li mu samay drapeau pourtant année bi ma jëlee meilleur leader ak àll bi def seen mooy waa Mbour yooyu ñu doon def année bi ma ko jëlee année bi stoppaat dañ koo jox rajaxe mais pourtant man lañ def deuxième te am na ñoo xam ne nee nañ mise yu mag yi man maa ëpp lu ma ko jël mais rajaxe moom ma ëppale ay mise te pourtant dama ko nangu ñëw félicité ko mais tey jii pour quelle raison général toog ba saison bi xaaj ma ñëw génn compétir wane fi sama bopp bi ñëwaat ci lutte simple. ma juumul bi saison bi xaajee nga wàcc def. la ba ba bay fin bi dégg nga lu ma la wax fin bi laa ñëw. di sotti nga def fin bi laa ñëw. te benn affaire baa yuñ joxe lamb ji gën a mag fii ren Sénégal ci bëri simple arène nationale la mooy 5 millions yi waa CNG tegoon bu weesoo boobu ban lañ fi tegaat ci biir bi mag. xanaa classique boobu. bu weesoo classe ban classe boobu. Ndubaab bi maa ngi fa woon. pour wax la rek man dama participé ci si mise yu mag yi ñuy wax comme ñu bëri boobu la maa ngi dégg ñuy wax ay wax mise yu mag jour boobu lan laa fa def dama faa daan te pourtant jour boobu ñaari làmb amoon gaal gi am ak arène nationale mais am na ñoom bañ déggee ni général bi ci arène nationale dañ doon jógee gaal gi di ñëw arène nationale ci lu ma lekk yàlla dogal ma def ko rëy jógewaat ci loolu taxaw sama ngeen bapat bu ma dem jël ko teg la naa benn guddi jël ñaari làmb boobu da ngaa jógee Njaay Fatick demaat daw dem Koutal mu ne kon lan demee Korité ma demaat Gandiaye bëre ba demi-finale ñu xam ne maa war a mën a leeral làmb ji yàqu yaa ngi dégg kon tey am na loo xam ne bu ko nit di wax rek dama naan daal est-ce que nekkul ñoom tamit taxawal see déglu ma may expliqué yaay wax man maay tontu waaw mais su may wax yow it da nga may dégg su ma paree nga tontu ci li may wax ñu tourné waat chef de l'état am pourtant Serigne Ndiaye jël na fi meilleur leader te année boobu ñu ko fi ëpp ay mise ngi fi mais dañ ko boole ci mbër yi nga xam ne dañoo marqué seen empreinte ci chef de l'état bi année boobu 7 sorties la waaw moom laa lay wax dama lay tabat yemale foofu te année boobu am na ñoo xam ne am nañ ay 20 et quelques drapeaux mais moom dafa participé chef de l'état boobu da kaa ñu jël reconnaître ko da kaa jël ñu reconnaître ko déglu ma ma expliqué waaw ñu reconnaître ko mu jël ko man ma dem chef de l'état Fatick ay 3e place la daan toogee ay 3e place la doon xëccoo demi-finale ma yóbbu ko ba finale ñàkk ma dem par individuel ñàkk la jël 3e place si kaw su ma kon maa ngi ci suuf non jarul lim jarul sax lim ma kon maa ngi ci course yi ba ma demee chef de l'état birée naa wala birée ma favori yëpp kan moo leen daan su ma juumul favori ñaata nga déglu ma favori yëpp déglu ma rek ñi ma daan boolewu ñu leen woon ci favori bi ñu waxee ay tokaar la ñu est-ce que boole woon nañ leen ci favori bu gars yi doon yëngal est-ce que doon nañ leen sóoraal boobu tubaab ku dem fi yëngal si ëpp xolam jarul lim mais su ma waxee yow di nga xam léegi ma ñëw ñooñu am ci man ay victoire ma nangu ko ak fair play nangu ni sportif te pourtant ki ma daan ci biir chef de l'état bi bëriwaat nag 3e place koo xam ne moo ko daan te loolu du problème pour man yooyu du wax quoi mais gis nga nit bu ko suñu borom cërale boo nangul rek maanu ci comprendre nga ñun tey jii man damaa ñëw mbapat fa mbapat méttee man bàyyi ma ba poids lourd yi dem may rey sama bopp de damaa ñëw fa lamb méttee xam nga yow 2015 nga ñëw si li simple may dugg fi kenn ñemewul dugg ci àll bi su ma ñëwaan buñ ne doo ma gis booy Dakar bu fay ñëw ma fay dugg di ko ñàppanteeg gars yi ba marqué fa sama empreinte poids lourd yi ñuy coow ci làmb amul bu mos a jëflanteeg général amul bu mos a daanu kon tey le problème am loo xam jarul ñaaw man pare naa ci lutte simple marqué naa ci sama empreinte dégg naa ci meilleur lutteur jël naa 2 fois drapeau chef de l'état jël naa fi xanaa jël naa gañe naa làmb sax ñu may ma nit jël fi oto jël fi lu ne
jël fi façon trophée bu nekk. te titre bi nit ñi doon wër sa biir dëkk nga ko jëlee. sama biir dëkk laa ko jëlee kon damaa daw ci dara kon ñuy wax maa ngi ciy dégg lu ne ñu ngi créé waat ay yëf yu. waaw xam nga boobu soo gisee gars yi di ko wax si loolu. waaw man mooy dañ ne ki ëpp bu ñu doon xool ki ëpp drapeau mooy nekk drapeau mooy nekk meilleur lutteur kon dañ naan Fils de Batlenski merci mooy meilleur lutteur dañuy waxtaane foofu ndax moom def na 36 final merci moom Fils de Batlenski kon bu ñu doon jox meilleur lutteur waaw kon si drapeau kon Fils de Batlenski dañ koy jox merci waaw waaw bu ñu la defee xëy na ñoom dañoo sukkandiku ci classico bi ndax ñoom nee nañ Fils de Batlenski sampe naa Qatar la nekkoon mais nag classico bi ñuy wax nag sax man gëwuma ni classico la ndax man àll bi dem naa fa fi mu laa bëre naa fa côté boobu yëpp bëre naa fa mais poids lourd bu mës a mat 20 dañ koy compter amatul ci côté boobu noonu moo tax wax ji nit boobu léegi ñu ngi koy làq-làqal mais gis nga boo duggee ci classico bi ñuy wax noonu lese yi ñooy sonn ak raw gàddu yi mais poids lourd yi c'est rare nga ñëw fekk ko mais poids lourd yi fa daje su bëree fee saison ren bii passé la tane yéeg gars poids gis ay poids yu yéeg yu yéeg mu tane ay ñoxor alliance Diène moom laa lay wax mu Jijak tane Jilas mu tane rek Bellingham mooy mu tane rek mais ñun dañ daan ñëw fii bëri nañ fi tournant 128 litres Omar bëriwaat nañ fi après lañ demee ba xam ne affaire day démarrer ñu koy yemale 64 litres kon bu ñu naxante ñun ay jàmbaar la dëkk ñu di nelaw am liñ am ci lamb dañ ko xare ñafe ko fayet ko jaayante ko avec la manière dirigé wu ñu ko de dëkk ñu di nelaw ba am liñ am ay ñun ay doomu góor lañ man bëri naa ba toll fii ci lamb dama daan bëre yor benn 5000 kese wala benn 3000 dugg ci àll bi pour mën a dem bëre passe aller am problème retour ma ñëw ci lamb ba quart de finale ñaax mu wóor ma ne ama passe moo ngi billaahi wallaahi wa taala mosuma toog ci buntu lamb dem bëre moo nga passe sama ngor mooy moo ko damay jaral ma fanaan ci dëkk xëy ba suba woo samay mbokk wala woo samay nit ku ma ci mën a dugalal 2000 wala 3000 ma paas dem fanaan ci dëkk yooyu xaaraat làmb bu am ma soo koo jaay jour bi ma njëkkee jël jaxaw si 150 000 lu bëri la doon ci man ndax boobu ba may dem ci làmb ji maa ngi yor benn 4500 passé ko ci biis yi yéenu ci àll bi maa ngi déparé ay 9h fii bis bi wërale ñu Dakar ba ay 14h 17h la dugg biir jaxaw si ndax jamono yooyu bis yu orel lay doon mais dañuy wër ci yoon bi fu ne ñu taxaw fa yaa may dégg kon pour wax la ni ñun li ñu am dañ koo taal bi kon nag àdduna nit ba muy jóg boo xamul fan ak fan la jaar ba yàlla natt ko tey mu yegg fi mu yegg bul taxaw dina taxaw naan di warul am lii di war ñu koo defale wala di war ñu koo joxal te diw ñu ko jox sàkku ko pour ñu jox li ko doon laaj dama naan leen daw ko dara ñay bi jël naa ko te ba fi ñëpp nekkee laa ko jël 2019 laa ko jël léegi sàmp yëpp a ngi kenn manqué wu kon tey bu ma damay waatee xare ba nit ñi xoolaat ma xam ne maa ngi ci li ma war dañu mën a waat ma ko nañ ma félicité ñaanal ma mu jig ma mais ku nekk ubbi sa làmmiñ bu rëy di ci wax loolu du mën a ñaax te ñuy ubbi seen làmmiñ bu rëy ñuy xoyaat suba di la woo man damaa bëgg ñu def li wala damaa bëgg ñu waxtaan nii loolu dafa mën a ñàkk musuma cee séq kenn lu ñaaw wala ma wax ci kenn lu ñaaw ñëpp laa respecté ñëpp laa jox cër te des fois ñu wax ci yow loo xamante ne da nga ciy gis sa bopp mais da nga leen di comprendre mais bu ñu demee ba defal la leen te ñoom defuñu ko nañ ci maandu bu ñu mënta wax wax ju rafet ñu maandu ci ndax àdduna amul solo ñun suñu carrière ci simple presque mën nañ ni jeex na amatuñ luñ ciy daw mais na rafet loolooy li am solo. général fan nga dem bëre ba taxaw final gendarmerie athlète yow yaa koy leeral. non loolu gars yi dañu la laaj da nga naan gendarmerie non bu ñu nee gendarmerie da nga naan général fan nga bëre bu lamb ji commencé 2h du matin ba 7h du matin loolu nga ma war a laaj fan nga bëre lamb ji bëre. waaw 2h du matin ba 7h du matin. ah après fu ngeen mujjee lan bu mujjee fan gendarmerie te ku taxaw dem ba bëre taxaw final non dama lay wax nga expliqué ma. waaw pour nga wax amateur yi nga xam ne dañuy seetaan ñu xam ne général boo leen ko natt ci comportement am ak discipline bi mu doon benn nit bu cool nii rek ñu yaakaar ni damay tëdd di nelaw man bañkat laa du ma yaafu du ma ko ñàkk fayda ndax lu ma am ci ngor laa koy amee ak jom man xarekat laa mais lu ma am doyloo naa ko lu ma amul sante naa ko suñu borom xam ne du sama wërsëg benn musta am ndam sama kaw ma koy salteel wala ma ciy wax lu ñaaw mais am na sax ay nit yoo xam ne dañuy yor seen genre site internet di nommer ay mbër naan diw xaw ma lambu démb ak lambu tey di jël ay mbër façon mbër yu nekk di ci wax mosuñoo def ci man wax vidéo wax te man dama fee daan ay champion yu dul jeex ma xëy am fi trophée ñu naan non diw daan na ko ren 2 fois xaw ma nangam 3 4 fois mu daan ko waxuñu sax ndax daan naa ko benn yoon kon kooku warul jël lii ci kawam yooyu dafa ñaaw diw bu ma daanee nangam fois ma daan ko nangam fois yow xam nga ba may daan ci yenn condition laa nekkoon aussi xam nañ ba may daan ci yenn situation laa nekkoon mais li am solo yàlla am nga doon suturaal may mën di ñëw rek te ñooñu di wax loolu yoruñu mbër yu ma mën a yëngal kon nañu nekk ay nit
ñoo xamante ne ba ñuy nekk Kaolack di rey seen bopp def nañ ni mbëri doon def mënuñoo am dara ci làmb xamuñu dara ci làmb ñoo ñooy profité léegi di ubbi seen i làmb yu rëy di wax buñ kuñ ci tàllal micro mu mel ni yaa yëy làmb kaamilu làmb yow yaa ko jàng ba mu fees tadi ko naan ko man làmb dafa neex de da nga ciy gis ñoo xam ne barki Seydina Mohamed liñ def lañ def doon nañ bëre mais dañ cee bëre mu metti amuñu njëriñ defuñu dara ci làmb ndax xam nañ fañ nekkoon su ma la déggee wax ci damay wax rek maanaam dugg si foo xamante ne dem fa këtti këtti ba sonn mosoo cee am dara xëy mu dëgër nga ubbi sa benn kii di fa nekk bu wax jotee nga wax naan mën naa leen waxal arsif yi waxal ci sa bopp adduna amul solo waxtu bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee lu cosaan li nga mën a toog nag waxal ko nit ci lu bon mën na la waxal lu ëpp ci lu bon mais nag am na loo xam ne ñun taluñu ko ndax ay nit lañ yoo xamante ne yàlla naka woon ñuy wër di wax ndax xam nañ ni liggéey moo ñuy fay te saa luñ fay luñ si liggéey boobu ci la ñuy dox kon nañ bàyyi yooyu ñuy def ndax mën nañ ñàkk ok yàlla dafa la bu fekkee mën na tàggatoo mu tàggatoo. acca jërëjëf see looy tàggatoo balaa tëj na wax kan la bëgg a bëre. santaat yàlla boo mar jee ngi fi santaat yàlla bu baax a baax di kontaanee ñëpp di nuyu samay mbokk ak samay dëkkandoo képp kuy doomu Malika képp kuy bëggee général sant naa la gërëm naa la ndax dëgg la maa bëre maa daan waaye ndam ni samay dëkkandoo ñoo ma ko gën a yéene fu ne la ma nit ñi doon ñaanalee barki Seydina Mohamed muy ñu nekk ci diaspora bi muy ñu nekk fii koo ne fii la nekk bàyyi na ay léppam ñëw ñaanal la vraiment kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm sama général numéro 1 bi nag Baye Ndiine maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax di siyaar waa Ahlu Bayti Rasul bi yëpp di siyaar waa kër Baye Ablaye Thiaw di leen siyaar di siyaar waa Cambérène di siyaar waa Yoff di siyaar ñëpp di leen gën a tàllal suñu loxo di gën a tuubaat di gën a yeesalaat suñuy mbir ci seen diggante ak ñoom di leen kontaane di leen ñaanal yàlla na leen fi yàlla yàgg a bàyyi ñu yàgg ñoo taxaw yàgg ñoo ñaanal di woo programme di wax gaa yëpp suñu programme samedi bi incha allah rabi ñu ngi ciy woo waa Malika bi yëpp waa Yëmbal waa Kër Massar ñëpp waaw ndax Baye Ndiine na fi war a ñëw ci stade Malika bi fii ñu ngi koy xaar bu soobee yàlla ñu ko taalibe yëpp waajal aussi di sant ñëpp sama gaa yi jàpp ci làmb ji yow idi xam nga ma am na sama doom ndey boo xam ne fu ñu mës a ànd ci làmb daje nañ jàll mention spéciale fu ne la ànd ak man ci làmb xoolul ndax yor naa xoolul ndax yoruma xoolul ndax xoolul ci man dara fu mu ne ko mbër nangam mu ne ma acay mbër yox la kon mention spéciale yàlla na ko yàlla doon la sutura vraiment yàlla bàyyi ko soxnaam gën koo jubale ak soxnaam gën koo bàyyeeg famem ndax nit ku baax la nit ku ñàkk ñaan ak sama gars yëpp ñoom dépassement bi seen soxna ñoom papa ñoom Ahmed Diop ñoom Ahmed Gueye xam nga gars yi nuñ turó di sax sama gars yëpp daal bu ma limee damay bu waa Fatick yi tamit ama seen fay ñoom Ngóor xam nga ay ñoom Bas Kaolack waaw sama booy jógee Casamance ñoom ñëpp vraiment awma seen fay ñoom yaa ngi nii boo ci sama garaaw yi ñoom daa Bamba sama njool mi moom it awma fayam quoi kas-kas bu général su ma amee combat ñëpp xam nañ ne kas day tàggoog solo ndax daf may yéene ndam ba dootu ko attan kon kas maa ngi koy sant di ko gërëm ndax ci ñun la bokk suñu amee làmb début suñu semaine u làmb wala suñu weeru làmb fekk làmb ji jeexul kas saa bu ñëwee ñëpp dañuy xam ne général am na combat kon nag kas mention spéciale maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax bu la doogee sax ci mbedd dégg la ngay wax ci général mu ne la xaaral ma woo ko indil sa téléphone la lay wax xaaral ma woo ko vraiment moom ku baax la ku mën a sonn ci ñun quoi vraiment maa ngi koy sant bu baax a baax ndax ci ñun la bokk comprendre nga di nuyu ñëpp aussi di ñaanal ñëpp jàmm quoi naan wax yombul wax dafa xaw a metti bu fekkee li ñuy wax am na ñu ci gis seen bopp ñu leen koy jégal nga xam ni jàmm xew rek moo doon wax ji bu jaaree yoon amaana suñu borom la bu dëngee ñu comprendre nga xam ni jàmm xew boo doon wax waaye di wax ni sant naa ñëpp autorité yi nekk Malika xam nga maa ngi leen di gën a tàllal loxo ñu gën a jàpp ci affaire yi quoi ndax ñu nit ay doomu dëkk lañ ak autorité nekk Kër Massar ak Yëmbal ak fépp quoi ñu ngi siyaar ñëpp di kontaane ñëpp di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di nuyu tamit suñu ñaari jàmbaar yi vraiment maa ngi nuyu ñëpp daal di bëggee ñëpp di siyaar ñëpp vraiment jox ñëpp seen wàccuwaay. mais champion d'Afrique ñu nommé ko meilleur leader jaaru na wala jaaru mbokk yi mu ngi noonu général Malika lañ am champion d'Afrique ñu nekk ñu nommé le meilleur leader di ko waxtaane kaas bi ak ñàngal bi ak détail yi bàyyi leen ndaanam dafa xoslu ba yegg si mu yokk kon am na loo xamante ni même boo ko waree wax sax sóoraale ne ëllëg mën ngeen a daje ngay rus nañ leen bàyyiwaat xel bu baax a baax ñun ñi nga xam ne ñooy bind ñun ñi nga xam ne ñooy jëli nañ leen di def loo xamante ne ñu defu la ñu jégal ñu ci kàddu yi nag ay ndaw lañu rek yoo xam ne dañuy liggéey jërë ngeen jëf